lenn li ay aada la yoo xam ne dañ koo jéggaani te suñu diine nanguwu ko nag. ci biir ngoro ay njuumte dana cay am bokk na ca ngoro dañoo santaane kuy ngoro nañ ko nëbb. am na xadis bi wax ne na ngeen dimbandikoo ci faj seeni aajo ci nëbb ko istaayinu ala qadaai xawaijikum bil kitmaan fa inna kulla di ni'matin mahsud. am na ñoo xam ne seen ngoro bañ ko tàmbalee wax dem siiwar bi ca la yàqu benn waaye ko dégg ñaane ko dem neen yàq kii duma ko may mu takk ci taa ba yàqu. kon booy ngoro te xëy na kay ngoro di xéwal boo ci jotee jàpp am xéwal nëbbu ko neel cell bu ko wërtee bu ko yëg waaye tàmbali ngoro tàmbali ko tasaare fu ne nga tasaare fu ni diw sama nangam la maa ngi moomay génn maa ngi moom nangam yooyu wóorul mbokki dañoo santaane booy ngoro nag ko nëbbu boo xasee takk na nga siiwal ñëpp xam ne takk. dañuy wax ne ñaar ngoro ak dugg néegu góor kenn waru ko fesal kenn warut a fesal bu ñuy dugal koy néegu góor ku ko yëgut mu ngi ko yëg ku mënta yëg ku ko mënta ñàkk yëg rek doo def ngoro it noonu bu sottee nag ñu tasaare ko ñëpp yëpp kon siiwal ngoro njuum ca la mbokk yi. ngoro it dafa am ay jaaruwaay yu lislaam tënk nit ki saa boo yëgee ne bëgg nga takk soxna gëstu ba xam kenn war a takk jaar fi nga war a jaar am na yoon wu lislaam tëral ba islaam noonu na ku ci takk soxna soo ko mënee xool na nga ko xool ba gis ko ndax sa xel mën a dal ci moom ba mu dikkee seen déggoo mën a jàppal waaye jékki-jékki nañ ma may rek ñu ne ko nañ la ko wan nga ne jëru ko loolu wóorut mbokk yi fexeel ba gis ko ndigalul yonent bi alayhi salaam gis gi nag xar kanam lañ wax ak i tenq gis lañ wax it nag waxuñu laal kenn laal la wula fenn gis xar kanam bi doy na ci ak i tenq ñoom dañuy wax ne xar kanam mën nañ jaxam taar ay tenq boo xoolee ma nga xam nu yaram mel xool la wuñ la leneen laal la wuñ la fenn te it gis googu ci teewaayu ñeneen lay doon it waxuñ ngeen ñaan ngeen beru ci néeg wala ngeen tëju kon njuumte la ñu ne diw dafa ngoro léeg-léeg ñu ànd génn léeg-léeg ñu tukki léeg-léeg ñu fanaan àll njuumte lu rëy la kabiira la minal kabaayir ndax wala taqrabu zina la borom bi waxoon jege bokk na ci jege ko nag ànd ak koo xam ne daganagu la ngeen di wét fenn ndax nit ak jigéen saa bu ñu wéetee góor ak jigéen seytaane moo leen di ñetteel kon loolu it fii ak pas-pas dëgg guñ alxeyri jàppal ne kii ngay ngoro ab jaamur la ci yow sa loxo wut laal loxoom wóor leen toog fenn foo xam ne yéen ñaar dong yéen a fay nekk loolu it mat naa bàyyi xel. waxtaan wa it am na foo ko wu fa am jàppal ne ab jaamur ngay waxal ba tey kon loo sëñ te wax koo takk soxna waroo ko wax ci téléphone wala ci leneen bis buñ sosee nag kenn ku nekk yéen léppi moroom dagan na la yéen def di ko seq yéen ñaar seen mbir la waaye fii amagul nag doonagul dara ci yow bokk na ci njur day foofu bu ñuy ngoro dañuy bëgg soxna si ñuy ngoro nañ ko laaj ba mu ànd ci bàyyi sañ naa forcé doom maye waaye gënut nag am na ku masa jamono yu bay salaam maye doomam rek doom jam mer daal dem ci sa ne ko sama bàyyi dama may mbokkam ngir rek bëgg a defar digganteem yu bay salaam ne ko sañu ko de soxna sa génn ne wéyal naa li sama bàyyi waxoon danga bëgg ñu xam ne nit ñi yilifee ak gut ci nag di ñu maye te yëguñ ko kon loolu it nag bul jàpp ne yaay kilifaam rek sa yoon néew ji lu ma ko tàggu lu ma neex lay def bu la neexee def loolu neex de waaye sëy bu jaar yoon moom faaw soxna sa ànd ci yaay ji ànd ci buñ ci àndul moom ci jubbanti ak li ci digg dëkk kon del diisoog ñoom naxtaan leen bañ nangu nga doole na maye bu fekkee xam nga liñ de maye lu jag la kon njuumte la bi maye noonu rek te dafoo diisoo ak doom ji diisoo ak yaay ji diisoo ci bopp bi daa baax booy takk soxna gëstul diisoo am na yonent bi alayhi salaam soxna soo xam ne daa am ku ñëw ne ko daa ñëw ci islam ne ko daa am ñaari kilifa la tudd ne ko dañ may ngoro mu ne ko bu ci ànd ak kenn ki yorul dara moom la yor ki ci des dafa soxor gis nga kon del diisoo ñi xam diw sàngam dama bëgg loo ca xam yow it wax
waxal li nga xam ci moom ci aw yiw, wala boo xamee safar nga ne ko wutal keneen moo gën ci yow. bokk na ci njumte yi am di ngoro ku ñuy ngor. li gën a mat a lijjanti mooy saa boo jógee ne lay ngoro ji diw lijjantil ba xam ndaxam baat dëkk cam dëkk. ñu néew nag ñooy def loolu buñ gisee luñ bëgg moom seen yoon bu nee baata ngi ci mu ne xëccool jamaale la ku jam yaaw yaay yóbbu déedéet lislaam day tere ngoro ku ñuy ngoro boobu. saa bu nit demee fenn waxtu baatam bañ nangul ko keneen donte mayeeguñ keneen waru faa dem di ngoro waat. wala yaxtubu ahadukum ala xitbati axi daganul ci ab jullit muy labat koo xam ne sa mbokkum jullit ko labat xanaa mu nekk faa seq ñëpp xam ne kàccoor la boo xam ne moom wërta yor soxna si ndax soxna si nit ku yiw la moom nit ku yiwadi la waaye nag moom lislaam terewul la nga dem xëccoo moom ba nangu ko ci moom. waaye nag doon faasiq moom lislaam a koy tax di du yaay naan diw faasiq la kon sañ na ma dem xëccoo moom. lislaam mooy wax ne diw faasiq la dafa jubadi day xëtt ndigal yàlla yi ak yu demee noonu. bokk na ci aada yi nga xam ne day am ci ngoro te nekk njuumte toppandoo gi ñuy toppandoo ñi dut jullit wut lu ñuy tuddee jaarob ngoro kenn ki di ko solal morom bi loolu mbokk yi du diine aada la tey man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum nañ ko bàyyi xel. am na loo xam du ñun kon waruñ cee toppandoo waruñ leen toppandoo ñooñu li ci doon dawal sax léeg-léeg jaarob or lay doon ñu di ko takkal góor te xam ngeen ne góor sëñ ta takk jaarob or. bi ci des it bokk na ci jumte yi ngoro ñu dàq la nga daal di mer jàppe ñu ay noonu. nit ki sañ naa wax soxlaam ki nga koy wax mën naa am ngànt mën na la gàntu fekk ba ñu la xeebu la waaye daa am ngànt mën na sikk sax nag waaye bu mu tax yow nga sikk. waaye am na ñoo xam ne saa buñ ngoroo fenn buñ dàq leen ko ñooñu ba at ñuy tukki seen noonu la ñu doon duutuñ waxati ñoom lu baax loolu njuumte la bokk. sallallahu alayhi wa sallam jox nañ ko soxna te ñëw ñu jàllee salaam wéet ak moom mu ne ko a'uuzu billahi minka ne ko maa ngi ñaan yàlla musuma ci yow mu ne ko yaa ngi muslu ci koo xam ne fii moom la ñëpp musloo daa digle nañ ko wutal ay yére jox ko yére bàyyi ko mu dem teral da koo teral doon ko bàyyi mu dem sallallahu alayhi wa sallam. bokk na ci njuumte yi am ci ngoro alal ju bari jiñ ci def te li ci doy waar mooy kenn xamul nu tudd maanaam bari na koo xam ne li muy financé ci ngoro bu ngoro ba yàqoo day am problème ndax mënu koo laaj ndax xamul lu mu doon joxe lu mu doon ndax ak may la ndax ngoro bee ko waral ndax lépp lu ñu joxe ngir sëy bi bu sëy bi amul dañ ko war a delloo. léegi nag yow miy joxe waxoo dara ki nga koy joxe laaju la dara nga jox ko muy jariñoo rek ngeen di moom yàgg sëy ba yàqu nga taxaw naan dama wor ñàkk naa ci moom nangam lu jeex loolu it ñàkk xam alal nekkul lu woyof ba boo bëggee dara rek jaral la nga def ci loo xam ne jaaduwut it nduumte la yenn alal yu bari yi ñu def ci ngoro yi te xawma ba xam da nga am wala doo am. li ci des it ngoro ruux la ak màdd ñaare ñi ngoro yëpp nag màdd gi la ñuy lijjanti fexe ba daal kaw gi jag waaye duñ jagal biir gi loolu njuumte la ndax ànd goo xam ne ci wàllu yàlla la ñuy ànd waruñ ko waajal ci biir kon loolu lenn la ci ay njuumte yoo xam ne nit ñi bu ñuy ngoro ñaare danañ koy def dana waral it ñu dem ba ci biir sëy ba am rëng-rëng ji ndax ca ngoro la newoon gis koo xam ne day mën a ngoro lool te lay yor lool buy ngoro lu ne mën na ko waaye bis boo takkee lépp daa dootul lool dara te it nag ku yeewu rek war ngaa mën a xam loolu am na ñoo xam ne liñ lay xëpp ci alal ngir ngoro la war naa leer na bu ñu la takkee mu taxaw ndax dafa luñ ko seen waa kër dañ leen yor seen kër te yëpp nag ay njuumte la yoo xam ne nit day nekk tabi'a mel ni nga mel mu baax booy ngoro ji rek foo mën a dem mel ni nga mel dem sax di ngoro ji di yokk sa taar amul njëriñ mbokk yi ndax sa bopp waaja waaj kawar yi nga jàpp ni yëpp boo ko yoree ñu dàq la nga wat ko yooyu ay njuumte la mbokk yi mel ni nga mel nga xam ne fu mu la bett yi fekk la ko noonu xam ne ni nga mel bu lay bëgg la noonu mooy li gën a wóor gën a la jigéen yi it noonu léeg-léeg ñu leen di ngoro si noonu la ñuy def
bis bu fas amee nag ñun mbett mën naa am ndekete moom da doon peinture waaye ndekki melul noonu yooyu yëpp yu war a moytu la ndax àndu yàlla la waru su ko tabax ci lënt waru su ko tabax ci riche waru su ko tabax ci yooyu nañ ko tabax ci lu leer rek nga xam ne yow booy dikk xam nga ni kii nii la mel nga xam ne lii la am waaye am na ñoo xam ne bu ñuy ngoro yi abdu oto bu ñuy dem moom bu ñu amul mbubb danañ ko am dégg naa léegi am na ko dañuy luye ay mbubb day dem luye sol bu kii ba jàllee nga delloo ñu fay fay léegi nag wan nit ki melokaan woo xam ne tax na mu xemem la ngeen dikk ba ci biir la mu foogoon lépp dara amut looy taw diggante bu yàqu ñu yàqante loolu jullit da koy moytu jullit day nekk insaan tabia ni ko yàlla bindee mu mel noonu ku lay bëgg la ci loolu ku lay bañ la ngir yàlla nga xam ne noonu nga mel waaye boo defee ci say bopp lu nekkul ci yow nit ñi buñ la bañee say jikko la ñu bañ ndax yaa mel noo melul loolu it bokk na ci war a bàyyi xel mbokk yi bu ngoro amee nag ba sotti ba ñu fasit am na njuumte yu bari yu ci am bu ngoro jaaree yoon fas moo ci war a teg ngoro yi yàggaayu ngoro yenn yi loolu du ngoro daa ko faral di wax ne dañ lay wax ne la jigéen boo jekke-jekke takk ko rek fu ma ko jikko loolu suñu mbokk yi nañu xam ay naxee la képp koy bëgg mu leer ko ne da nga ko bëgg te moom bëgg na la da lay nëbb ay sikkam loo yàgg mënoo xam doom sikkam saa bu lay gis dana fexe ba na nga bëgg noonu lay mel kon waxal ngoro mooy lan wax ne diw dañ ko bëgg daa bëgg soxna ñu nangul la ne la waaw nangu nañ ne waaye may ñu diisoo loolu ay fan la ay bis mën naa bañ yàgg ñu wax la leer ñu fas bu jeex waaye ànd ay at ñu naan ñuy génn loolu dara leeru ci bopp yi te li ci ëpp nag ci ay warant lay mujj kon yooyu it amul solo ci njuumte yi ñu war a bàyyi xel ci la bokk bu ñuy fas it mbokk yi li gën a bari ci jàkka la ñuy fas lu baax la ak sëy mënees na ko fas ci jàkk ndax yaakaar fu barke ak seere yu bari yi ak ñaan yañ koy ñaan waaye nag nañu bàyyi xel waru may jàkk li ñuy tudde al ijab wal qabul mën nañ ko def ci jàkk waaye nag bu dee waxtaan day am waxkat lu baax yi ne fa di sànni seeni kàddu nañ ko dawee feneen loolam kon nañ fase ci jàkka ji dem ba ci kër yi nag yeneen ya dagan te jàkka di ko tere ju def ko waaye biir jàkka moom dis ko toog di sànnente ay discours yoo xam discours yi àdduna bi te léeg-léegi ay mujamalaat bari na ci li ñuy wax loo xam ne demewut noonu yooyu nañ ko bàyyi xel kon mën nañ fas ci jàkka ji fas day tudd fas bu jeex la ca des lépp nag bu demee ci kër yi ñu defe ko fa bokk na ci njuumte yi mat a bàyyi xel yelu bu ëpp di ci yelu fasub sëy day toog ci barab ñuy fas nit ñépp toog ñu ne ñurum deyante jekki-jekki ne jeex tàllal loxo yi ñaan yow ñu wowoon la ngir nga nekk seere boo génnee bu ñu la ne waaw la xewoon fee nga ne dam ko ñoon may de comme doon nga ne xaw ma te seere nga de te xaw ma ko jon may yaakaar naa ne yelu googu it nag nañu wax nit ñi ni diw la ñuy may diw yéen ñii fi teew ay seere ngeen ci boo léegi ku ne mën ngaa nekk seere bis sàngam de teewoon naa ca jumaa de ñu may diw di ko may tur diw doon ab mbóot mu ñuy déyale noonu rek di ko yalu mu jeex kon ñi fi teew dañoo war a xam li ñu def lu mu doon loolu it bokk na ci li ñu war a bàyyi xel ndax li tax ma wax ko mooy day jur lay lekk am na mbokk moo xam ne teew na ci ab sëy ñu di ko mayee ci barab yi ba mayee ba dem ginnaaw bi la yëg ne diw lañ doon may diw te kooka ku mbokkal maanaam moo maamam ñoo bokk benn baay góor gi ak maami jigéen ñoo bokk benn baay nga xam ne moom bu fekkoon te ne wax nañ ko foofu bu ko déggee dana mën a wax ne yéen ñi ngeen di boole waruñoo ànd de waaye yëgutoon ne ñoom ñaar la ñu maye ay ñaari fan teg nañ ko jot ba ñu leen fasalee ñoom ñaar ànd dem tukki ñu toog ay fan door a yëg ne ab sëtam lañ ko may dëgëru ko ñu door koo dindi li ko waral kumpa ji ci la bokk waaye boo dee diw lañu may diw am na ñoo xam askan nañu ne diw war naa mën a takk diw bu dee lu wër sama nekk ñu daal koy lijjanti ci saasa mu yam fa loolu it
jàpp naa ne yi war a leer ci lay bokk léeg-léeg bi ci des it maye soxna it ñëw rek loolu moom ilimaan yi ñoo ko war a bàyyi ay gars yi ñëw rek ne la diw lañ bëgg a mayal ñëw diw Mati Ndaw ngay may Ibrahima Ndaw yow xamoo koy Mati Ndaw xamoo ko Ibrahima Ndaw xamoo luñ doon nga daal di fas te mën naa am mënuñoo dencante mën naa am Mati bi mu tasee léegi matul weer mën naa am yu baree ngi moo tax léeg-léeg nga fas soxna ba noppi ñu jekk-jekk ñëw ne la sëñ bi ki nga fasoon baaxul moo tax baax na bu fekkee ne ñi ñëw di la ñaan di la fasloo xamoo leen xamoo fu ñu toll ci xam-xam laajal ñii maye ñoom ñaar luñ seq ak ñi may soxna kan la sëriñ Fallou Moussa Abdou Khadir hafizahullah mas na ci tasaare lu am solo bind ay laaj yoo xam ne ku ñuy fas dañ na la waaw saat laaj yi bu laaj yëpp tontoo ñu door laa fasal loolu lu am solo ndax day dimbali nit ñi am na ci doxee ba nit ñi dañoo xamul lu bari jàpp nañ ne dagan na fekk dagan loolu nag kon buñ dikkee di fas yi nga ne yem ci rek laaj tur yi daal di fas loolu xaw naa gàtt léeg-léeg bu dee ñoo xam nag nga xam ne ñi moom luñ fi indi am lënt mën ngaa sukkandiku ci xam-xam bopp waaye bu dee loolu leeru boobu gëstu leen bu dee ñoo xam ne wóoru woo leen ci xam-xam it gëstul ñaari ñu bëgg ñu maye leen ñu doon kilifa bu baax rob yàlla am na mas naa fas ab sëy ci këram ci jàkkaam ci ëllëg sa am ku ñëw ne ko sëñ bi ki nga doon mayeloo dem sama soxnaa te wëcc ma ko woon fi nga tàng jër boo bàyyi soxna si ne ko yow seytaane yow ñu fas loolu fasul lu baaxul seytaane moo tax yooyu ma ta moytul kon di laaj ba xam ñaar ñi war a maye tey jii ndax yoon santaane nañ maye leen ci askan ci nampandoo ci ndax dafa armal ak ci ndax li mu matut yooyu yëpp lu ñu war a xool léeg-léeg nag kenn du xoolee dañuy fas rek léeg-léeg ñu fas ba ci biir nag ñu gis ci ay yeneen bokk na ci njumte yi takk soxna ngir amité bokk yi takkum soxna jublu sell la ci lislaam dégg naa suñu mbokk yi ci biti léeg-léeg ñu dem fenn di wuti kayit loolu sieb laat ñoo xam nañ ci xam dara dem wax ak nit fay ko xaalis ñu signé contrat ne soxnaam boo amee kayit mu jeex ndax xam ngeen ne sëy jidduhu jiddun wa hazluhu jidd saa boo ñëwee ci nit ne ko may ma soxna si kaf rek jëmut léeg-léeg gis moom waaye yow sa rak yow la ko may mun la jëlal bu fekkee ne wala yow ma jëlal jooju sëy ba façon yooyu kaf jëmut kon yooyu ñuy wax signé ay contrat ne ab sëy la bu fekkee toog ngeen ñu wax ne maye nañ ko tonke may jaar ko ab sëy la doonte yéen jàpp ngeen ne du sëy ci des am sëy la bu ci kenn faatu ci diggante bi te ngeen nekk ay jullit kenn ko dayo doon kon yooyu mata mooy dul te it nag bëgg amitié nag jërul wax lu wér sëriñ bi nee na wax lu wér day yëkkatiku ba dem ba aras taxaw fa naan man maay naru diw ñépp di la móoru kon loolu mata mooy dul looy wut rek wut ko ci ngor wut ko ci njub yóbbu islaam noonu na ittaqullaha wa ajmilu fi talab ragal leen yàlla te rafetal ni ngeen di sàkko am na sàkku yoo xam ne ñaaw la nag bëgg amitié pour tax nga takk soxna te kooku dañ ko tuddee soxna te du soxna loolu amul solo bokk na ci njuumte yooyu loolu luy faral dem bitim réew la nit koo xam ne du jullit ab kitaabiye la ab jullit bëgg ko takk ñu la dem ca jàkka ja wala ci daayira ba daa ne ana sëñ bi kaay mayam yow lu sa yoon ci ab yéefar boo ko fasee fasuwul ku dul ab jullit suñu ko maye mbokk yi ñooñu boo leen bëggee den takk seeni kilifa yi bokkal diine ñoo leen di maye wala ñañ bokkal diine seeni labbi wala seen ñeneen waaye donte baayam moo la ne maye ko suñu ko may ndax wakil dañ ciy sart mu mel ni wali yu war a mel te ab wali yu jullit la war a doon kon ki la wakil te du jullit yow mënoo ko wuutu ci takkum sax kon yooyu lu ma ta mooy tol bépp sëy buñ ci fas na nga xam ne war nañ ko fasal ndax ñooñu yow yilifoo leen bu tuuboon nag ba dugg ci lislaam moom léegi ay mbokkam yilifatuñ ko moo
tax fi ne day ab julit bu fekkonte ne ab góor la mu tuub ay doom yu jigéen tuubuñ yilifatu leen doom yu jigéen yooyu bu fekkee ab julit bëgg na leen takk te nekk ahlu kitaab da ngay dem ci seen ñoñ diine wala ñañ seeni mbokk yi ñu bokkal diine ñu may leen lislaam ñi daganal nga takk ahlu kitaab moo daganal ñoom ñu may la ko léeg-léeg gis koo xam day wax na ñoom sax fas nañ ko waaye dama ko bëgg a fasuwaat fii lay fasaat fii boo ko fasee fasuwul ndax ñoom yilifuñ ko ba di ko fas loolu it ci njuumte yi faral di am la mbokk yi ñu war ko bàyyi xel mbokk na ci njuumte yi fasub sa it kenn yu seet yiñ ciy def di tiitaroo may naa ko nangam million du ndam de sangu bindee fii sallallahu alayhi wa sallam jël na ay soxna maye ay doom ba amoon ko yaayoo kenn gu rëy foofu moom lay tàmbale nit ñu baax ñëpp ñi nga xam yóbbu nañu seeni njaboot fu ne kenn mës dégg alal bi ñu tudd kon alal du sëy ngor mooy sëy ak diine ju rafet ak jikko kon yonent bi it noonu na sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci liy tax jigéen barkeel ngoroom yomb ak kenam yomb muy gaaw am doom gaaw am doom mais loolu liy barkib jigéen bokk na ci boo koy ngoro ji kenn du lu sonn waaye lu ñu laaj la mais dëkk sàng bi nga xam ne boo fa dee ngoro da nga fa bayub tool da nga takkum néeg da nga nangam lépp yaa koy def ñu door la may loolu jafeel kon yombal la ko ak it kenn nga ñu laaj la lu néew loolu bokk na ci li barkeel waaye yéen li muy bari yi ñaareel li muy jur rek mooy bu ngeen defee doxee tuuti seen diggante naqari fayu konte alal ak ñaawoo jëru ko nag loolu it njuumte ñu war a bàyyi xel la nit mëni su ko jënd tey lañ gis koo xam ne moom day jàpp ne alal mooy tax mën a am soxna tax mu jaral ko ñàkk ci alal ji du jeex day tax ñu gën laa xeeb rek sa buñ la xeebee ngir leneen alal mënta tax ñu naw loola mën nañoo lekk sa alal nag waaye teewul fa nekkoon lañ nekk loolu it nit war naa am fu lay bàyyi ko xel bokk na ci njuumte yi am foofu itam ñàkk a bàyyi xel yi sëy taxaw mooy al ijab wal xabool mbokk yi ci la sëy di taxaw loo mën a wax ci sëy bi jàngal fatiha jàngal lu ma doon néewoo ko fasal naa la mu ne nangu naa sëy amagul kon jàng ak ñaan rek daal ne fas nañ ko lu doy faaw ñu ne fas nañ ko nangu na loolu nag bu ñu ko xasee wax sëyru fas na moom doon tiwa ko dara da ngaa jékki-jékki ñëw rek may ko mu ne fasal naa la ko mu ne nangu naa mën a gën a jóg def bu leen neexee doon di sopp nañ nag sant yàlla julli ci bi xutba waaree tuuti wax luy tax ñu xam li ngeen def lu mu doon waaye du ci sàtt moo tax loolu mat naa bàyyi xel ci jàppal xabool bi mu leer nit ñi ni may nañ ko nangu na waaye yelu bu metti ji dana waral ñenn ñoo xam ne xamuñ li ñuy wax sax nga ne leen ñaanal wala mayal bu jàng fay te ñetti yoon daal di ceel nga jàpp ne fas na fekk fasul dara loolu it jàpp naa ne yi war a bàyyi xel la ci biir bu ñuy xalaat ci mel noonu bokk na ci yooyu ba tey di tàggale fii da ngay dégg ñu naa la kii kat ngone la cen gi bokkut ak bu dee ku mës a dem kër aqallu sadaq amul gone ak mag li tudd aqallu sadaq képp ku ñuy maye faaw joxe sadaqul misli mu am loolu sadaqul misli moom mooy liñ baaxoo jox jigéen ci barab sàngam nga xam ne weesu na aqallu sadaq loolu moom day topp ab jànq ku doon ab jeeg ku doon mag day topp sax foñi bi mbokk ndax ñenn ñu ne lañ jàppe ne lii mooy ku fi maye diw kat diw ay bàjjanam ay magam lii la ñu maye woon loolu la ñuy tudd sadaqul misli loolu nag kiñ mësta maye ak kiñ masa maye mën nañoo wute waaye li tudd aqallu sadaq moom amul wuute diggante ku mës a dem fenn ak ku mës a dem loolu it ma tax bàyyi xel loolu ay njuumte la woon lenn ci ay njuumte yu xew ci bu ñuy fas ab sëy ñu bàyyi ko xel baax a baax
buñ fasee sëy bi nag ba war a yóbbu soxna si bari na loolu ay njumte bokk na ci njumte yooye roy gu ñuy roy léegi ñu bokk lu diine mag ñi guddi lañ tànn di ci yóbbu seeni doom ñi sëy du sàrt di mbokk yi te fi ne ko yóbbatee rek ñu ne moom bëccëg la sëy daf ko aw xas sëy yi bëccëg ak sëy yi guddi ñooyam waaye mag ñi ñoo tàmmoon guddi ngir sutura léegi nag dañuy dem ci guddi gi ba noppi nag wëlbati ko weer seen bopp bu ñu xëyee li ñuy wax tabarruj boo ko bëggee gis tey ci céet yi nga koy fekk la Yonent bi salaam waxoon ne gis naa ñoo xam ne dañuy wodd ba noppi rafle wax ne boo xoolee seen bopp ya day mel ne jëteeni giléem ab seet la gën a yomb tey boo xoolee seet rek fekk daanaka yooyu kon yu mel noonu jumte la te nag nañ bàyyi xel ne ak sëy néegu sëy boo ci dugg ci nit da ngay dugg ci ak jaamu yàlla nga jëm ak jaamu yàlla nag dee su ko lay taaye mooy yàlla mbaa boog mu ngi dem bañ a bari waaye pom yi ñu ciy boole caaxaan yi jaxasoo góor a jigéen yi woy caaxaan yi pecc mi loolu bokkut ci lislaam ci sëy man ñi dañu jël seen doom guddi yóbbu ko ci barab ci suutura ñu xëy li ñu santaane mooy toggal aw ñam dëkkandoo ya xarit ya néew doole nga woo leen ñu lekk ñaanal leen loolu moo tudd ceetal leneen lu ñu ci dolli nag rawatina léegi di nga xam ne dañoo dem ca noonu yi jéggaani fa ay robe de mariage ak ay réception bi kenn xamul yoo xam ne alal dañ ci ñàkk bu fan yooyu jàllee kenn ku ne ci di lijjanti lu mu lekk te def nga ci ceeb ji loo xam ne mën leen yor ab xeet ngeen sànq ko yàqate ko di lijjanti ne lu ngeen dundi bu ngoro bu ceeb ga jàllee lam doon am bu ko amatul boo amatul xel day daal tàmbale taxaw mu itam loolu ay jumte la mbokk yi ndax yàq la te borom bi ne wala tusrifu daa tere ku yàq li ëpp ci nag ci suñuy xew moom ci yàq la loolu alal ju dul jeex togg jam yu dul jeex ak tabarruj ñëpp di wane ab taar ñuy toog di jaxasoo soxna si ñëw ku ne mu jox la loxo ku mu joxul loxo ñu mere la te Sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu waxoon na ne jigéen du saaku xante day sukk nuyoo góor gu ko jox loxo su bis baa ngeen layoo góor ak jigéen ñuy saaku xante dëgganul araam na téere baa ko wax bul ma lëjal loolu la waxoon ko doon wax ci yooyu yëpp nag jàpp nañu bu séet amee dañ koy bàyyi bi ci des it ab séet kay ñaari way dencante xéewal gu toll noonu sant yàlla lañ ko war a lale waaye ñaari ab séet bi julli tisbaar ndax kenn ci ma saw gis dañuy faat waxtu yàlla ci xéewal gu la dikkal waxtu yàlla woowu nga xam ne dañ la ne ab aj màkk bu la leeroon ne mënoo aji màkk te faatoo waxtu aj màkk wàcc na la bu la leeroon ne bala ngaa dem màkk faw nga fa dox yow aj màkk wàcc na ndax julli gën a forte màkk ñu maye la bis boobu di bisum xéewal ngir war koo sant yàlla fanaanee julli yéen doo tudd yàlla ngeen di fo ba fàtte tuddee ba fàtte julli loolu moo wóorul mbokk yi moo taxit ñu gis say dox tuuti xuloo bu dul jeex waxante lu kenn xamut fay konte alal ay njawtee ko ci topp ndax lale wuñ ko lal tay ju baax kon nañu bàyyi xel loolu baax bu ñuy lal ab sëy boole ci léeg-léeg tooñ ñu ci dugal nag ab cortège jiitle ñuy corne di romb ay nit ñoo xam ne nekk feebar romb ay nit ñu wéradi di gene yooyu yëpp ay àq yu ñuy gàtt lu mbokk bàyyiwuñ ko xel te du suñuy aada nag nit daan dem ci barab man nekk naa ci daara ja ma nekkoon di jàngal alxuraan sëñ ba ñu doon jàngal ñu indil ko gan ci guddi gi kenn ci doon ko yëg amul bu ñu xëyee lañ yëg ne sëñ bi am na gan gi loolu ma ngi doon def waaye loo xam ne ñëpp ko yëg léegi sax boole nañ ci dañ koy dugal ci jumtuwaay xarala yi fu nekk waaye àdduna di ko gis di ci des li ci gën a wóor yi ngay def ak di mel noo xam ne ci kanam tuuti nga rus sa njaboot gis ko nga dugal ko ci biir réseaux sociaux yi ñàkk nga ko ba àdduna tukki sa awra day wuñu ko yow loolu it lu mat di bàyyi xel la mbokk yi photo yeeg film yeeg yëpp am na yoo xam ne ay ñaawteef la bokk nañ li ci gën a ñaaw nag buñ joxee soxna si borom këram ñu xëy di wuññi awra di xam nañ nekk woon nag la ca juddoo loolu ñaawteef la bokk yi
benn la nga doon yaakaar dañ ca suturaalante leen sant yàlla nekku ca suturaal ko boo ko mënee suturaal boo ko mënul suturaal nga bàyyi ko sutur mu dem waaye yooyu du lu ñuy wax du lu ñuy waxtaan fii nag dañ koy génne ci bitti nit ñi di gis wuñ ñi awra dëgganut bokk yi kon dañ ko waroon tàmbalee sant di baaxoon saa bu sëb wàccee ñoom ñu ànd dem julli ñaar rakka jàng alxuraan tudd yàlla sant seen borom ñaan ko mu barkeel la seen xëy adda yi ñu rot ci yëpp ñu jàng ko bu ñu xëyee togg ay ñam jox fuqaraaw yeeg masaakiin yi ak dëkkandoo yi loolu mooy céetal ñoom it ñu ñaanal leen say barkeel lépp la ñuy def nag ba mu des yooyu kon loolu it njuumte la lu mat a bàyyi xel mbokk yi li ñuy tuddee shahrul asal njuumte la aada la joo xam ne su aada diine nit bu takkee soxna xanaa mu doon ab aawam nga xam ne moom la yoragul moom de bu ànd ak moom tukki bu dagat yoonu kenn newu ci waaye yor soxna mu nekkoon ñaareel maa ñetteel nga ne damay def lindi meel dem weer te bu dee ab jànq la ay bis lañ la may ay bis lañ la may bu dee jeeg nag ñetti fan nga war a tàmbali ay lawaat ak xanaa jigéen ñu baax bu ñu baaxee may la ko nag loolu seen mbir waaye buñ la ko mayut amoo sañ-sañ ci weesoo moom ay bis ci tàmbali woo séddale ay loolu nag na bàyyi xel donte fii rek jigéen ñu baax lañ dañuy maye ñoom te la ñu am gan ne la may naa ko fat nanga mu fat loolu aw yiw la ak ubbiku la wane ne kii gën siisoo ko la lu baax waaye nag na fekk yooyu itam góor gi nga am loolu nañ la ko may nga door koo sañ def waaye doonut sañ-sañ doo moom ànd ak moom tukki ba mu neex la nga dellusiwaat dafa ne yaa ci nekk nekkoo ci ay àq nga doon dund loolu moo jën na mën taa mooy bari na it ay njuumte ci biir kër yi rawatina ñi nga xam ne yoruñu seen benn soxna xanaa yor benn soxna moom du ci saat dëgg la waaye nag ki yor ñaar it na fekk mën a yor ñaar waaye yor ñaar li ko ñenn ñi waxe dajale mbooloo ci kër gi te yor ci kenn loolu njuumte la mbokk yi dajale mbooloo ci kër yor ci kenn lu njuumte la te mi ngi am nag ci kër moo tax soxna boo koy wut na ko aajo lal da nga dem ba yëg ni da nga soxla soxna fii nag daa bari ñoo xam ne topp na mooy ci dugal dangaa nag sëy blaat ñaareel na diw ñaareel la man faw ma ñaareel te fekk fu sëy blaat jaar bu mën a ñaareel yi jaaroo bagage yi yor yoroo boo ñaareel léegi indi jafe-jafe si rëng-rëng si kër loolu it wóorul ñu ko bàyyi xel bi ci des it maandu ci séddale bari na kër yu rëng-rëngi góor ñaar bokk na ci njuumte it indi soxna ci kër gi jël baatu kër gi jox lu bëri ñoo xam ne bu seen kër soxna yi kër gi ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bokk rawatina boo yoree lu benn soxna tànn ci kenn daf ko muy kilifa kër ga lu mu wax noonu lu mu wax du na ku ko def pour sa kër tasa yaa ko tas góor moo yilif kër kujje it niñ ko jàppee njuumte la kujje mag ngi niñ ko waxee la bokk wërsëg la waaye kii looy gis léegi wujj am noonu la saa bu sa borom kër takkee soxna feneen ñooñu da ngay jàpp ne say noonu lañ lu tax ñu koy may soxna taxaw ne man maa ngi fi àgg nañ ci fi mu ne boo sa soxna képp ñu mu xamanteel boo koy wutee soxna boo yeexee ñu dàq ndax dañ naan sa soxna si xaritama wala réew ana ñooñu ak soxna Anta Njaay Mbàkke mi doon wuti ay indi ay mbokkam ci biir kër gi radiyallahu anhunna kon loolu yëpp nañ bàyyi xel ne ay njuumte la bokk wërsëg la ñi yàlla wax ne ñooy bokk borom kër ñoo koy bokk na ci yooyu ba tey ab takkoo ni ñu ko jàppee fii takkoo soxna la mbokk yi day gis koo xam ne sax nit day faatu ñi koy miraas ñu ne la moom amoon na ñaari soxna akub takkoo ñetti soxna la am soxna takkoo soxna la soo xam ne daa am yenn àqam yu mu teggil borom këram day fekk mu jum ko saxit moo ko teggi doon ko ne moom teggil naa la dépense teggil nangam ay bis bi nii benn yoon bu ma la ko gisee baax na loolu àqama ju maye waaye soxna la nag boo xam ne yeneen soxla yi am la am waaye jàpp ne takkoo rek la kon bu faatoo bokkati miraas ma loolu njuumte la mbokk yi loolu ñu
bàyyi ko xel. bokk na ci ñoom tey jigéen joo xam ne day jékki-jékki di ñaan baat yéen islam nee na jëpp jigéen du ñaan baat ci lu dul lu ko jar xetub aljanna araam na ci moom lu doy war la bokk yi kuy ñaan baat na fekk muy lu ko jar dangaa loru te mënatu muñ lor ji waaye toog ba mu neex la rek loolu it lu koy waral wax nañ ko njëlbéen gi mooy ni ñu lalee ab sëy bu jaarul yoon mooy waral ñaan baat jékki-jékki di am ndax nit ki it nag boo ko wanee lu ne ci yow lu bari boo ko tëlee ci yow ba mu lay gis ngay ngoro di sol mbubb yu rafet di yor oto yu rafet di defaru laq kawar yëpp ñu fas sëy bi mu gis la nga mel neneen bu dugg amul dimbal mën na yow da nga maa war da nga ma doon wane boo ko tënee mel kon lànk daal yooyu it moo tax bàyyi xel la mbokk yi ba tey njuum tey bari na xëy na yëpp xaju fi ñu jàll nag ci nga xam ne ci fase lay doon bu sëy amee yàlla tere fase waaye yàlla ko dogal te léeg-léeg nag mu nekk xàll léeg-léeg ab sëy àgg foo xam ne fase fay sës moo tax lislaam di diina ñu tegu ci xel bokkut ak diina yi nga xam ne dañ lay wax ne fase dafa araam boo xasee takk soxna sañatoo koo fase bu ngeen dëngoo woon doo wanante ginnaaw it sëy bi du tas moom fii nag day àgg foo xam ne buñ mënta yéenoo nañ leen tàggale kenn ku ni wutiwaat la ko yàlla wërsëgal waaye nag lu jot nga fase waañ ba naa yee sax nga ne ko fase naal loolu it njuumte la mbokk yi pas-pas la boo xam ne ci turu yàlla ko fas boo koy fecc na doon lu wóor lu ko jàpp am na ñoo xam ne bañ lañ fase seen soxna bu ñu ko laajee rus nañ ko wax rus nañu wax lim def damaa tooñ la ñuy wax rek daf ko dara loolu njuumte la ñu bàyyi ko xel mbokk yi kon lu jot rek nga fase loolu du noonu fase mu bari ñi am it te teguwul ci sunna xam ngeen mbokk yi fase lislaam da koo tëral noo xam ne dëppoo ak sunna fase daa war dëppoo ak sunna fase day dëppoo ak sunna mooy soxna si nga bëgg a fase gëstu nga ba xam ne seenu ànd gënatul dëgg seenu ànd gënatul nga daal di xool ba gis ni daal xam naa ne bàyyi ko mu dem mooy li gën loolu sañ nga ko waaye noo koy defee da ngay ni nga koy defee mooy da ngay toog ba mu nekk ci ak laab goo xam ne jote woo ci ak moom nga fase ko benn yoon loolu mooy fase mu tegu ci sunna ci ak laab nga koy fase laab goo xam ne jote woo ci ak moom nga fase koy benn yoon waaye ànd ak sa soxna fanaan xëy na ko fase naa la fase bidaa la fase ko fekk mu nekk ci jamono yi setul fase bidaa la mu am doom nekk ci nifaas setagut nga fase ko fase bidaa yi fase yu araam la yoo xam ne sax bu fekkee nangu na fayle dañ lay sant ne la fayle ko loolu it mat na bàyyi xel mbokk yi moo tax mer kenn waru ci fase soxna ndax soo meree rek doo bàyyi xel yi ñu wax ni waaye ki nga xam ne soxna seeg dem na ba gis ne moom kat mënatu nekk ak moom waaye naa bàyyi ba mu set